Alors sama gars j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Alors tey dañuy ñëw pour continuer suñu formation Python bi. La dernière fois jotoon nañoo xool lan mooy les variables en Python, yan façon variable moo am ci Python, maanaam les int mooy bu fekkee ay nombre la, float bu fekkee nombre à virgule la, les str mooy string bu fekkee ay chaîne de caractère la par exemple, wala les booléennes quoi, maanaam bu fekkee ni par exemple ay vrai ou faux la genre yooyu noonu. Alors tey dañuy enchaîner ak li ñu naan les opérateurs en Python. Les opérateurs mooy comme par exemple les signes plus ou moins par exemple quoi, comme sooy def ay calcul plus moins multiplication division etc quoi. Maintenant avant ñuy sori d'abord dama leen présenter plateforme pour vous dire que suñ formation yépp mi ngi ci biir, voilà mi ngi sennumerics.com. ngeen dem partie formation di ngeen mën a accéder suñ formation yépp complète gratuitement quoi, di ngeen ci mën a accéder directement parce que du des fois yépp ci TikTok bi lañ koy dugal. Maintenant tey pour continuer dañuy ñëw dañuy réduire lii d'abord, voilà fermer lui aussi, voilà mi ngi nii. La dernière fois fii lañ ñëwoon ci li ñu naan les variables en Python. Du coup tey dañuy ñëw ci li ñu naan les opérateurs. Avant tout dañuy commenter d'abord code bii nii, voilà xam du ko jël en compte. Voilà maintenant pour les opérateurs on a presque 4 façons opérateurs lañ am nañ d'abord li ñu naan par exemple les plus am na, division am na aussi, am nañ tamit division, am nañ les multiplications, am nañ aussi soustraction.